بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk groupe siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delsi nañu ci suñu siira bi nga xam ne moom lañu commencé woon di wax ci jaar-jaaru ki nga xam ne mooy suñu sang di suñu yonent Muhammad ibn Abdillah alayhi salawatu rabbi wa salaamu di wax ci jaar-jaaram nag ñi ngi yemoon ci gàddaay gi léegi nag yonent bi alayhi salatu wa salaam agsi na Madina wante mi ngi agsi fi ñu wax Quba waxoon nañ ni bi mu agsee Quba foofa fala Abdullah ibn Zubair foofu la juddoo Abdullah ibn Zubair foofu juddoo na fa la juddoo nga xam ni moom mooy ki jëkk juddu maanaam ki jëkk juddu ci muhaajiroon yi mooy Abdullah ibn Zubair al ansar gannaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay ka fa jëkk juddu ci ñoom mooy Nu'man ibn Bashir Abdullah ibn Zubair Asma nee na bi muy dem bi ñuy dem bi ñëwee ba Quba fekk boobu maa ngi ëmmu Abdullah fekk maa ngi sama weer nee na foofa laa maanaam foofa laa amee Abdullah ibn Zubair fa la juddoo nee na ma leew ko indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaatu wa salaam daal di joxle ma tàndarma jël tàndarma mu daal di yéey tàndarma ji tëfli ko daal koy raatale ci gimiñam ci gimiñ Abdullah ibn Zubair ñaanal ko kon léegi Abdullah ibn Zubair tëflitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a dugg ci gimiñam foofa nag yonent bi alayhi salaatu wa salaam ma nga ci lay dugg nag Madina di dugg Madina war ci kaw gileem gi di dem bi muy dem nag di dem julli jot maanaam ajjuma fa la ko ajjuma ci bani Salim ibn Awf foofu la jullee ajjuma ci digg ci biir ci biir xur wi foofu la jullee ajjuma mooy ajjuma jim jëkk julli ci gàddaay gi maanaam ci Madina ajjuma dañ fa jëkk julli te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite ko mooy ajjuma ji nga xam ne moom la jullee ci giir bani Salim ibn Awf foofee nag après ci la jóg nag dugg nag ci biir Madina bi muy dem nag kër gu mu romb di dem rek ñu bëgg a jël ñu bëgg a kenn ku ci nekk ñuy xëccoo maanaam ngalaabu gileem gi pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci ñoom bu ko defee ñoom dañ naa ko ñëwal ci ñun ñooy borom gànnaay yi ñun ñooy borom maanaam ñun ñooy ñu jàmbaan ñun ñooy ñi nga xam ni ñoo mën a assurer kaaraange nit ki ñëwal ci ñun bu ko defee mu naan bàyyi leen gileem gi dañ koo digal bàyyi leen ko maanaam fu mu toog rek man foofu mooy sama kër gileem gi dem di dem ba gileem gi goor fi nga xam ne mooy jàkkam tey jii ba mu gooree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccul foofu fa la continuer toog ci kaw gileem gi nes kiis gileem gi daal di jugaat daal di dem dox tuuti daal di gestu daal di ñëwaat gooraat fa mu jëkkoon a goor foofu nag mooy Banu Najjaar foofu la goor kooku nag alhamdulillahi rabbil alamin fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcce Banu Najjaar ay nijaayam lañ ndaxte ay nijaay Abdul Muttalib lañ kon ci biir ay mbokkam ci biir ay nijaayam la wàcc foofa nag ndeysaan nit ñi commencé di ko ndeysaan di wax ak moom kenn ku nekk naan ko yaa Rasulallah ñëwal ci man Abu Ayyub al Ansari moom bi ñuy wax loolu mu daal jël gileem gi ci boppam dem ak moom biir këram teg gi keneen jël teg gi daal di teg gi moom ma Asad ibn Zurara daal di jël ngalaab gi moom daal di loolu lii man ci man lay ñëw ndeysaan foofa nag ñu nekkee noonu nag ñuy ñëw nag ndeysaan di ko maanaam di ko tatagal di ko maanaam remercier di ko féliciter di ko yaatal si
maanaam nit mbooloo par mbooloo mu am jigéen ñoo xam dañoo ñëw ak xale yi ñëw di naan ko nahnu jawaarin min bani najjar ya habada muhammadin min jaar maanaam ñun kët ay xale yu jigéen lañ yoo xam ñi ngi bokk ci bani najjar ci lañ bokk muhammad mooy dëkkandoo bi gën a neex ci dëkkandoo yi kon ci noonu la ñëwee ba nekk ci Madina ñu teg ci ay fan soxnaam Sawda ci la accès ak ñaari doom yi Fatima ak Ummu Kalsum daal di agsi ñoom it Usaama daal di agsi Ibnu Zayd ak Ummu Ayman daal di agsi ñoom ñëpp ñoo àndoon ànd ak Abdullah ibn Abi Bakar Abdullah doomu Abu Bakar ñoo àndoon léegi nag am na ci koo xam ni ñëwul moom mooy Zeynab ñëwul ndax Zeynab dafay sëy moom borom këram booba nekkuloon jullit kon du mën a gàddaay moom ma ngay sëy kon ci kéeféer ga booba loolu araamagul ba nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba maanaam am na stabilité ci Madina nekk na fa mu ne nag léegi nañ tabax jàkka ji maanaam foofa giléem nga góoroon foofa mooy jàkka ji ñu jóg pour tabax jàkka ji léegi nag fa giléem nga góoroon jàkka lañ ko bëgg a tabax wante dafa amoon ñaari gone yoo xam ne ay jirim lañ ñoom ñoo ko doon ne woon ci seen papa gone yi nag bëgg koo jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko may nañ la ko ñu ko déedéet dañ koy jënd ci lañ ko jënde ci yonente bi nen sallallahu alayhi wa sallam dama koy jënd ci yéen du ma nangu ngeen may ma ko jullit ñi daal koy tabax jàkka bi ñuy tabax jàkka nag ci biir tabax bi ñu koy tabax yonente bi sallam di ànd ak ñoom di tabax moom di tabax ñaari loxoom yu tedd yooyu ma nga naan ci bi muy tabax kan ci biir tabax mi ngi naan allahumma la aysha illa ayshul axira faghfir lil ansaari wal muhajira kon li maanaam yàlla amul benn dund gu neex lu dul dund alaxira ci ku nar a texe yàlla na nga jéggal ñi nga xam ñooy al ansaar wala ansaar la jëkk a wax mooy waa Madina wal muhajira ak ñi nga xam ñoom ñoo gàddaay ñoo dëkk ma gàddaay si maanaam waa ansaar nag di liggéey di ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci liggéeyu jàkka ji liggéeyu jumaa jooju waa ansaar tamit ñi ngi naan la in qaadna wa nabiyu yaamalu fa daaka minna amalun mudallalu ñoom ñi nga wax ñoom ci biir liggéey bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee li ñoom ñi ngi naan heure buñ toogee bàyyi ki nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di liggéey te ñun jàppale wuñ ko ci liggéey bi mooy loolu ñun jëf ju sànk la ci ñun jëf ju sànku foofee ñu tabax jàkka ji nag maanaam ay bàmmeelu yéeféer la woon ay bàmmeelu mushrikuun ñu daal di maasale bàmmeelu yëpp ñu maasale ko ba dara amatu fa ñu daal fay tabax jàkka foofa nag biñ pare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woote pour mbokkoole maanaam pour def mbokkoo diggante pour mbokkale diggante waa Makka ak waa Madina al muhajirin wal ansar maanaam maanaam ki yow yaay mbokk kii mooy mbokk kii maanaam dañuy doonante nga xam danaan yow diwee sa mbokk diwee sa mbokk yéen ñaar ay frère ngeen da ngeen di doonante kii bu génne àdduna da nga koy doon yow boo génne àdduna daf lay doon loolu nag nekkoon ci kër Anas ibn Malik nekkoon nañu 90 personnes la woon genn wàll gi waa Makka la genn wàll gi waa Madina nga xam ni kenn comme ci boole rek ñaar ñu boole rek dañuy doon nañ te ñoom ñaar loolu nag ba aaya bi wàccegul ndax loolu dañ ko mujj man suuxal waaye bi yàlla wàccee wa ulul arxaami baaduhum awlaa bi baadin foofu nag maanaam yàlla dafay xamle ni mbokk yi ñoom ñoo gën a yey ci ñenn ñi ñoo gën a yey ci ñeneen ñi maanaam mbokk yi nga xam ne ulul arxam nga xam mbokk yi ñenn ñi ñoo gën a yey ci ñenn ñi
maanaam du caage ni diw ak diw te du ngeen ay mbokk du ngeen donnante ñi nga xam ñooy donnante mooy ñi nga xam ay mbokk lañ bu ko defee loolu daal dellusiwaat foofa nag Bukhari ak Muslim Bukhari kese moom laay wax ma ne ak Muslim Bukhari donc moom moo génnee ci maanaam ci saxiixam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Madina dafa boole Abdurrahman ibn Awf ak Saad ibn Rabia ñoom ñaar mu ne leen yéen ñaar ay frère ngeen Saad wax comme Saad mooy waa Madina Abdurrahman mooy waa Makka Saad daani Abdurrahman ni ko man fii maa fi ëpp alal te yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def nañu maag yow ñuy ay mbokk ay frère ñu bokk ndey ak baay léegi leen bëgg mooy damaa bëggoon a séddoog yow sama alal séddoog yow sama alal te sama ñaari soxna laa am seetal sama ñaari soxna yi bu la ci gën a yéem booba nag aaya bi wax muuru ak see ñëwagul seetal ku la ci gën a yéem sama ñaari soxna yi ma may ko baat bu ko defee bu iddaam ci matee nga takk ko kon ndeysaan bëgg gi nga ko bëgg gis nga ni mu ko bëggee maanaam loolu dafay wane ni mu waa Madina xër gi ñu xam xër gi ñu xër ci waa Makka Bukhari génnee tamit ci xadis boo xam ne ci Abu Hurayra dañ ko jële ñu ni waa ansaar dañoo wax ni dañu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daani ko yaa rasulallah dañoo bëgg ñun suñ tàndarma yi nekk biir Madina yépp nga séddoo ko nga séddale ko ñun ñoo ko waaye nga séddale ko genn wàll nga jox ko almuhajirin genn wàll nga jël ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan déedéet waa Makka daani yow yéen man almuhajirun daani yéen doy na rek ni yéenay jox lekk yéenay jox naan jox ñu dëkk seen ay kër ngeen bëgg nag ñu bokk ak yéen seen alal loolu moom duñ ko def te nekk foofu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it daal di gàntu waa Màkka ni ko nag sami'na wa ata'na daal di d'accord kon bu dee loolu maanaam amul daal d'accord ci la yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax foofu nag dafay firi ñaari mbir lañ fay xame mooy xër gi waa Madina xër ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak waa Makka mooy almuhajirun beneen bi mooy ñoom waa Makka ci boppam gis nañ ni ñoom ñëwuñu rek pour exploiter waa Madina bëgg gi ñu leen bëgg waa Makka exploiter wuñ lool déedéet ñoom it dañoo bañ maanaam jox nañ leen fukk ñu jël benn waa Makka ñoom noonu lañ doon ndaxte waa Madina dañoo xër ba yàlla tagg lool yàlla tagg na waa Madina yàlla daani walladina tabawwa'u ad-daara gi mooy Madina walladina tabawwa'u ad-daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim xaajatan mimma uutu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflixuun kii tazkiya la boo xam ne yàlla moo ko defal waa ansaar maanaam tagg la goo xam ni doo gis ci alquran yàlla tagg gum jagleel waa ansaar comme tagg gi maanaam yàlla dafa ni ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkke biir Madina nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ngëm yàlla tamit laata ñii di ñëw ci ñoom te bi ñu nekkee Madina ñi ngi ngéejoo waa Màkka ñëw di gàddaay si ñoom te nag doo gis seen alal yi ñu am doo fekk seen alal seen dënn yi ñuy am ak xër seen alal yi ba ci nay déedéet amuñ ci aajo seen alal yi ñuy joxe ak seen ñam yeeg seen ak lu ñu mën a am wa yu'thiruna ala anfusihim ñu jël waa Màkka gën a leen a seen waa Màkka seen bopp donte da ngay gis ku ci xiif ba sa dën sa say biir di taqaloo sax ñam wi boo na lay lekk jox ko ab muhaajir mu lekk ko yàlla moo leen lii du waxu nit yàlla mooy ki ko wax direct jox ko waa ansaar nga xam ne lii
ansaar yàlla vraiment yàlla tagg na leen moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu muy tagge ansaar daan ne xayru duuril ansaari banu najjaar xayru duuril ansaari banu najjaar maanaam kër yi gën ci ansaar mooy banu najjaar maanaam banu najjaar après banu abdul ashhal après banul xaaris ibnul xasraj après banul saaida wa kullu duuril ansaari xayr maanaam waa kër ansaar yëpp ñu baax lañ kër ansaar ci boppam famille ñëpp a baax moo tax Saad ibnu Ubaada nee na musuma gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuma koo gis rek lu dul ni daf ñuy gënale ci lépp bis bu nekk rek daf ñuy jël ñuy teg ci kaw nit ñi nga xam ni loolu te xadis boobu maanaam daf ñuy gënale ci lu bare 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 kooku lafzu Buxaari la xadis Buxaari moom moo solo xadis boobu nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu teg ansaar maanaam fu macha allah maanaam daf leen teg fu kawe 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 kon léegi Abdurahman ibnu Awf loolu la ko Saad ibnu Rabia wax ni ko léegi sama soxna yi seetal bu la ci gën a yéem nga jël ko te ñu seddoo sama alal Abdurahman ibnu Awf ni ko déedéet baarakallahu fi ahlika wa malika li may laaj mooy ayna suuqukum li may laaj rek mooy nga dimbali ma rek wax ma fan la marché ba nekk yàlla na yàlla barkeel ci sa alal ak ci sa waa kër xam naa ni sa yéene àgg na wante wax ma rek fan la marché ba nekk ma dem commerce ji mu daal dem noonu rek munu ko mu tegtal ko marché ba mu dem foofa di commerce bu demee ñëw bi mu jëkk a ñëw bi mu ñëwee dawlin la indaale ak dax maa lu mel ne soow ak niw yooyu la indaale di ci commerce def noonu ba Abdurahman ibnu Awf daanaka ëpp xaalis ci Madina Munawwara maanaam bokk na ci ñi ci ëpp xaalis kon xam nga Abdurahman ibnu Awf noonu mu góorgóorloo te bokkul ak Saad ibnu Rabia ñëwul ji bokk ak Saad ibnu Rabia alalam wante dafa dem liggéeyu boppam ba yàlla barkeelal ko alalam léegi nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Madina dafa fekk ay juif léegi juif yooyu xam nga juif yi duñu ay jullit wante ca Madina la ndëkk mënuñoo ñëw rek daal di génn leen ci saa si loolu mënut a nekk léegi nag ñu daal di am ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay contrat ak ay yoo xam ne ay contrat yoo xam ni dañ koo signé ni bu ñu xeex ak yéen bu ngeen xeex ak ñun bu leen dimbali kuy xeex ak ñun tamit duñu dimbali kuy xeex ak yéen bu kenn tooñ kenn bu yahudi yi ñëw juif yi bu ñu ñëw tooñ jullit ñi bu ñu tooñ juif yi kenn ku ci nekk na nekk fee nekk léegi nag koo xam ne jóge nga ca juif ga dikk daal di tuub si kooku man duma la nga ñëw tuub si wante daal duma xeex ak yéen naa leen kaay leen tuba force wala ma génni leen dëkk bi kooku moom fii maanaam yéen a ngi respecté lii foofa nag wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy fay nekk yépp nag fekk ba waa Màkka daa di yónnee ab lettre te jullit ña nekk waa Màkka léegi xamal ñoom Abu Jahl Abu Sufyan ba mu tuubagul Walid ibnu Mughira Utbat ibnu Rabia Shaybat ibnu Rabia Umayya ibn Xalaf ñoom ñëpp foofa ñu daal di yónnee lettre te jullit ñi daal leen gis ngeen dem bi ngeen dem noonu bu mu leen war de dem bi ngeen dem Madina bu leen yaakaar ni rëcc ngeen de rëccagu leen ñu de ñun dinañu ñëw foofu ci Yasrib booba tuddagul Madina dinañu ñëw ci Yasrib foofu ci Madina dinañu ñëw ñu faagaagal leen yi ñëpp ñun ñoo ko wax te nag seen biir kër yi la leen di fekk Muslim génnee na ci saxiixam muy xadis boo xam ci Aïcha lañ ko jëlee Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa mës a foog mooy nelawul munta nelaw ci guddi gi daal ni aka neexoon benn góor gu baax rek ci sama saxaaba yi ku ñëw rek di ma garder ba suba jot
foofa nag Aïcha ne ñu jëkk ba yàgg rek ñu dégg maanaam baatu ngànnaay. xam nga ku yor ngànnaay booy dox am na noo koy garder noo koy wékke booy dox dafay génne bruit maanaam dafay am bruit muy def ñu dégg bruit ngànnaay mu ni kookan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kookan la kooku ni ko Saad ibn Abi Waqaas yonent bi alayhi salaatu wa salaam ni ko yow lu indi ci guddi gi mun ko damaa toog sama kër ba yàgg rek mu am lu tàbbi sama xol nii man daal Muhammad rasulullah xaama dem garde ko ndaxte man daal tiital naa ko ma jéeg ba yàgg rek sama xel dalul ci yow rek ma ne xaama ñëw garde si la yonent bi sallam daal koy ñaanal mu garde ko ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam te de nelaw ba suba jot foofa nag yonent bi sallam heure buy nelaw dañ koy garde bis bu ne ndax waa Màkka dégg nga li ñu wax nee na dinañu ñëw fekk leen seen biir kër yi ñu rey leen te xam nga ñoom kenn dong lañ soxla mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi fi nekk wante yàlla daal di wàccee aaya yàlla ñu ko wallahu yaasimuka min annaas yàlla moo lay aar ci nit ñi yàlla lay aar jërul kenn di la garde yàlla moo lay garde boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di génnee boppam ci këram mu daal di génnee boppam wax ka ko doon garde ni ko yéen ña ko doon garde mun leen dem leen seen yoon yàlla aar na ma jeex na yàlla amee garde foofu nag loolu nag gis nga day firi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kóolute gi mu am ci yàlla noonee nag ba yàlla wàccee aaye xeex wante gannaaw lo ak laata loolu am na fa maanaam xew-xew bu ndaxte ñoom ba ñuy soog a gàddaay Bilal ibn Rabah ak Abu Bakar Amir ibn Fuhayra dañoo jékk bi commencé feebar saxaaba yi xam nga miinuñu Madina climat bi changé na ci ñoom yaa ngi dégg mu ñu changé daal vraiment muy ay feebar yoo xam ni feebar yu kenn mënut a xam foofu nag Aïcha radiyallahu anha nee na damaa dugg si ma fekk Amir ibn Fuhayra ak Bilal ak Abubakar ci benn kër maanaam ñu sibru ñu feebar sibru boobu nag yàlla wàcceegul xijaab maanaam wàcceegul ni nañu nen di muuru foofa Aïcha de dugg ci ñoom di génn mu am ak caalit gun xaw a def tuuti rek Aïcha nee na ma ñëw xool Abubakar feebar nag feebar sibru ma dégg ko mu naan kullu mri'in musabbahun fi ahlihi wal mawtu adna min shiraaki naalihi maanaam kooku bayt shi'r la Abubakar di wax ni ndeysaan kenn nit ku nekk rek bu sañoon ma nga yeewoo ci këram dee nag moo gën a jege nit ki ci dàllam maanaam dàll ni mu jege nit ki dee ko gën a jege maanaam xam nga loolu waxu caalit la wax dëgg yàlla maanaam Abubakar dafay mel ne maanaam Màkka gee mu dëkkoon te xam nga nit ki bu fekkee dafa am fu mu doxandéem feebar fa feebar bi lii tax mu gën a metti mooy doxandéem gi mu nekk doxandéem maanaam ñàkk dëkk gi mu fi ñàkk dëkk rek loolu feebar guy yokk la ba pare loolu feebar la bu fekkoon ni feebar bi ma ngi ko feebare woon ci biir këram ci biir ay mbokkam foofa lay gën a wayefe waaye nga feebare ko foo xam ni duñu say mbokk maanaam foo xam ni xamoo fa mosoo dem Madina nga ñëw feebare fa mu daan ni kullu mri'in musabbahun fi ahlihi Abubakar nee na ma ni sam papa mii da xamul li muy wax nee na ma ñëw ci Amir ibn Fuhayra man ko Amir na nga def mbaa doo nga xaw feebar yow tamit Amir tamit daan ni laqad wajadtu mawta qabla zawqihi inna aljabana xatfuhu min fawqihi kullu mri'in mujahidun bi tawqihi kathawri yaxmi jildahu bi rawqihi maanaam moom it waxu caalit la wax rek nit daani man day de maa ngi nii di gis dee te agseegul ci man foo fekk ko ragal nag moom mooy wax de foo fekk ko ragal nag
deem daf koy bett maanaam waxu caalit lay wax rek nee na ma ni wallahi maa yadri maa yaqul Aamir mii tamit de li muy wax xamu ko ma daan ni Bilal fekk Bilal tamit dafa feebar man ko Bilal na nga def Bilal daan ni ala layta shi'ri hal abitanna laylatan biwaadin wa hawli idxirun wa jalilu wa hal aridan yawman miyaha majannatin wa hal yabduwan li shaamatun wa tafilu Bilal tamit di wax naan waa man est-ce que man naa toogati ba fanaan guddi goo xam ni damay toog garabi màkk yi wër ma maanaam idxir ak jalil ay garab lañ ca màkk naa toog ba idxir wër ma ak jalil est-ce que bis dinaa ñëwati ba dem majanna ab place ci màkk dinaa naati ndoxu majanna est-ce que Shaama ak Tafil dinaa demati ba ñu tiim ma mooy ñaari montagne lañ ci màkk Aïcha nee na ma ni nag ñii nag xamatuñ li ñuy wax ma daa dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daani ko ya rasulallah innahum la yahduun wa ma yaqiluuna min shiddati alxumma daani ya rasulallah ñii kat li ñuy wax xamatuñ ko de Aboubacar fekk naa muy wax lii Amir ibn Fuhayr fekk naa muy wax lii Bilal fekk naa muy wax lii ñoom ña ngay saalit léegi nag foog ñu def pexe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan daal ni allahumma habib ilayna almadinata kama hababta ilayna makkata aw ashad am na riwaaya buy wax ni allahumma habib ilayna almadinata ka hubbina makkata aw ashad wa barik lana fi muddiha wa saa'iha wanqul wabaha ila mahyaa mooy Juhfa yonent bi alayhi salaatu wa salaam daani yàlla nag ñu bëggloo Madina comme ni ñu bëggee Màkka lu gën a tar sax maanaam yàlla ni ñu bëggeloo Màkka yàlla nga ñu ko bëggeloo Madina ba mu gën a mbëggeel gu raw yàlla nga ñu bëggloo Madina mbëggeel gu raw gi ñu bëggee Màkka yàlla nga barkeel seen ay njaay seen ay commerce ak seen ay mbay yàlla nga barkeel ko yàlla nga jël nag li feebaru Màkka gi nga xam ne moo feebaru Madina bi siiw Madina yàlla nga ko jël sànni ko Juhfa mooy place bi nga xam ni mooy booy dugg si Màkka mooy place bi nga xam ne booy dugg si Màkka foofu la ñuy armale maanaam ñi jóge Cham Jérusalem Juhfa ngay maanaam ku jóge Cham Jérusalem Juhfa ngay armale maanaam ay miiqa la comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadith Ibn Abbas nee na waqata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ahli al-Madina Dhul Hulayfa wa li ahli Cham al-Juhfa wa li ahli Najd qarn al-manazil wa li ahli al-Yaman Yalamlam fa qaal hunna lahunna wa liman ataa alayhinna min gayri ahlihinna liman kaana yuridu alhajja aw al-umra faman kaana dunahunna fa mahalluhu min ahlihi wa kadhalika hatta ahlu makkata yuhilluuna minha maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni Ibn Abbas dafa ni yonent bi sallam dafa def ay miiqa ay place yoo xam ne Zul Xulayfa mooy ku jege Madina moo tax Sénégal ñu bëree bëri bu ñu mooy Abar Ali mooy ku jege Madina Cham mooy Juhfa Juhfa lay defee lay armale ku jóge Najd ci Saoudia la bokkul ci Makka mais léegi Saoudia la bokk Najdi qarnul manazil lañuy maanaam la ñuy armale waa Yaman ña ngay armale Yalamlam yéen soo sam daal ne ñii nag képp ku ñëw yi ma wax nii képp ku ca jëm rek fii ngay armale waaye te waa Màkka ku dëkk biir Màkka nag moom biir Màkka sa kër ngay armale gannaaw ba nga xamee nag aaya bi digle fayu wàcc na maanaam daal dem xeexi nag maanaam yéen jullit ñi fekk nag lislaam xaw naa dëgër xaw naa am doole nit ñi tuub bari nañ foofa nag
ma wax ni am na fa ñoo xam ni tuubuñu wante wanewuñu ni ay yéefee leen dañoo ñëw daal ni yaa Rasulullah ñun tamit tuub nañ wante tuub googu du dëgg ci ñoom mooy naafeq yi moo tax naafeq Madina la amee la gën a amee bépp saar boo xam yàlla naafeq yi la ci wax rek saar boobu Madina la wàcc ndax naafeq yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul ay yéeféer yu jànkonteeg moom ci biir Madina loolu Makka la amoon Madina la fa amoon a gën a gaaw ay naafeq yu nekkoon ci biiram daani ñi dem ci jàkka ja di dem ak moom jàkka ja di toog ak moom di wax laa ilaha illallah di ñun daani ñun ay jullit fekk ñoo ko gën a bañ sax ni ko Abu Jahl bañ moo tax Nabi sallallahu alayhi wasallam foofu ñooñu dañ ko sonaloon ndaxte mënu leen a rey nu mu leen di rey ndaxte comme ci rey nit ñi dañ naan kii kat mi ngi rey ay saxaabaam fekk ñooñ duñu ay saxaaba kooku ñooñ nag seen njiit mooy Abdullahi ibn Ubay ibn Salul dina ñëw waxam dina ñëw ca kanam insha allah léegi nag bi nga xamee ni aaya bi wàcc na yàlla ni udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir alladina uxriju min diyarihim wa amwalihim alladina uxriju min diyarihim bi gayri xaq afwan alladina uxriju min diyarihim bi gayri xaqin illa an yaqulu rabbuna allah maanaam yàlla ne na digal nañu ñi nga xam ni dañu leen doon xeex ak ñoom doon leen rey doon leen tooñ digal nañu leen ñu fayu ndaxte ñoom dañu leen a tooñ te yàlla kat ku leen mën a dimbali la léegi ñooñam yàlla nee na ñooy ñi nga xam ne dañu leen a génnewoon seen kër yi ci lu dul benn dëgg xanaa leen doo nga tax de daan ni rab ñun de yàlla mooy suñu boroom xërëm yi dun dara yàlla suñu boroom loolee ñu wax nag moo tax ñu génne leen seen kër yi seen bien yañ fi amoon yépp nag ñu nangu ko bi loolu wàccee yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di commencé di yebal ay saraya mooy ay maanaam mbooloo yu ndaw nga xam ne ay 10 personnes 11 personnes 12 personnes yu mel noonu ñooñu lay lay yebal nga xam ne moom du ci bokk léegi nag mu am ci saraya yooyu mu am ci lu ñuy wax sariyatu Naxla kon nag léegi xeex dafa mel ne commencé na tuuti wante du xeex yabal mbooloo pour ngir ñu dem xooli ba xam ngir ñu dem lañ ba tujji xool ñu koy wax sariyatu Naxla maanaam sariya boobu nag mbooloo moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yabaloon mooy bi gàddaay gi amee ñaareelu at yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónni mbooloo moo xam ni ka leen jiite mooy Abdullah ibni Jahsh al Asadi maanaam mu ànd ak maanaam fukki góor ak ñaar maanaam ñoom ñëpp góor ak ñaar la loolu lépp nag ci muhaajiruun yi ansaar demuñu al muhaajiruun dong la yónni foofa nag ñu ànd ak juróom-benni fas juróom-benni giléem ñaar ñu nekk ñooy bokk giléem maanaam ñaar ñu nekk ñooy awante giléem bu kii waree ba ci ab place kenn mu wàcc kenn ki warul woon daal di war ñu demati ba ci ab benn place kooko wàcc ki moroomam daal koy wuutu ndaxte amuñu woon ndaxte xam nga xaalis amuñu alal mooy ay moyen moo amul fukki góor ak ñaar ci juróom-benni giléem loolu wax dëgg yàlla ñàkk moyen moo ko waral ba ñuy dem nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di jël daal di bindlu moom ferul iji maanaam moom mënta liir ñu bindal ko benn lettre mu jox Abdullah ibn Jahsh benn lettre ni ko lettre bii nag bul xool lettre bi feek
doxoo lu mat ñaari fan maanaam demal génn leen Madina boo demee ba am ñaari fan nga soog a ubbi lettre bi nga xool ko léegi nag Abdullah ibn Jahsh al Asadi dox ànd ak jiite caravane boobu nga xam ni fukki nit ak ñaar lañ ñu dem ba dox ñaari fan mu daal di koy ubbi bañ ko ubbee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi leen cay wax naan Abdullah dem continuer di dem ba jot fu naan Naxla ab place la boo xam dafa nekk ci diggante Makka ak Taif xam nga kon sori nañ Madina diggante Makka ak Taif kon sori nañu Madina boo demee ba foofa nag nga toog xaar fa caravane Quraysh bi nga xam ne mooy jóge Sham jëm Makka nga xool bu baax a baax nga xam ñan la ak lañ la lu ñu yanu ci alal ak ñu fa nekk nga information boobu yëpp nga indil ma ko foofu nag Abdullah ibn Jahsh daal di xool lettre daal ni sam'an wa ta'a daal ni dégg naa ko te dama koy topp daal di wax nag ay moromam ni leen man nag ñun nag ñi ngi dem forcé wu ma kenn ñi ngi dem ku bëgg a koo xam daal bëgg nga martyr ñu dem ndaxte kii lettre la bu jógee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man kuy dem maa ngi dem ku demul maa ngi dem ku bëgg a martyr na dem koo xam nag da nga am la man du ma forcé kenn ñoom ñëpp ni ko nan dem ñoom ñëpp ni ko dañuy dem ndaxte ñun shahada lañ bëgg na ñëpp parce que dafa leen képp koo xam da ngaa bañ a dee na nga toog koo xam da ngaa bëgg martyr nag ñu dem ñëpp ni ko topp ko ñu dem ba ci yoon wi Saad ibn Abi Waqaas bokk na ci ñi ci àndoon ak Utba ibnu Ghazwan ñoom ñaar seen gileem moom dafa réer ndax xam nga dem bi dañuy fanaan ak di yeewu foofa nag xam naan biñ nekkee di noppalu wala di nelaw wala yu mel noonu gileemu Saad ak Utba ibnu Ghazwan seen gileem daal di réer ñuy dem di ko toppi ñoom léegi nag Abdullah ibn Jahsh moom mu dem ànd ñoom fukki nit lañ ñoom ñu daal dem ñoom ñële ñu ngay wër seen gileem ñoom dem nañ ñu dem ba aks ci Naxla boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon leen ñu toog foofu di xaar caravane Quraysh fiñ toogee rek ñu gis caravane bi di ñëw ñu gis ab caravane di ñëw jóge Sham caravane boo xam ne commerce dafa jóge day commerce mi ngi yor alal yor ay ñam yor lu ne te bul fàtte ni ñii dañoo nangoon alu jullit ñi te foofa Amr ibn Hadrami ak Usman ibn Abdillah ak Nawfal ibn Abdillah yaa ngi dégg ibn Mughira ak Hakam ibn Kaysan ñii la maanaam ñoom juróom ñii Amr ibn Hadrami ak Abdullah ibn ak Umar Usman ibn Abdillah ak Nawfal ibn Abdillah ibn Mughira ak Hakam ibn Kaysan ñoom juróom ñii la foofa nag jullit ñi gis nañ ni ñii kat ñooy waa Quraysh ña Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon junj ñii la te ñi ngi ànd ak alal joo xam ni ak ay lekk maanaam lii jullit ñee ko moom ndax alalu jullit ñi lañ jël ñu ni waaw te ñii kat ñi ngi léegi ñu dugg Màkka dañuy dugg Màkka ndaxte nax la foofu diggante Taif ak Màkka la léegi nag ñu ni te nag loolu ci rajab la rajab maanaam bis bi mujj ci rajab ñu toog daan waaw ñun bisu tey bii moo mujj ci rajab te bu ñu xeexee ak ñoom xam nga rajab dafa bokk ci ashhurul xurum weer yi nga xam ne dafa araam ku ci xeex ñeent la mooy dul qaada ñeent yu toftaloo ak benn boo xam daa beddee ko ñeent yu toftaloo mooy dul qaada dul xijja ak muharram yaakaar naa bu ma juumul xëy na
mooy yaakaar naa ni kori déedéet boo nee kori ndeyu koor ak tabaski ak tamxarit zul qaada xaw ma ndax nday maami koor lañ koy tudde wala ndeyu koor wante daal zul qaada mooy ñaari weer après koor maanaam koor gi ak bi ci topp ak beneen bi ci topp mooy zul qaada ak zul xijja ak muharram léegi ñett yi ñoo toftaloo rajab nag moom toftaloo ak ñoom parce que rajab ngay wax teg Shaabaan rajab nag dafa bokk ci weer yi nga xam ne kenn waru cee xeex te nag bis bii mooy bis bi mujj ci rajab léegi nag te caravane baa ngi nii di ñëw te bu ñu songee caravane bi mooy ni ko ñu xeex nañ ci bis bi nga xam xeex nañ ci weer woo xam ni ci arab ba arab nekkee arab yaa ngi dégg ba arab nekkee arab ba ni l'islam di wàcce ba ni l'islam di yéegee ba muy yëkkatiku maanaam ashhurul xurum moom weer yi kenn du ci xeex te bis bi mooy bis bi mujj ci rajab bii nga xam ne kenn waru cee xeex buñ ci xeex ak ñoom kon dinañu xotti nañu war may weer wi te loolu maanaam ak ayib la ci arab waxuma nga jullit te bu ñu bàyyee waa Màkka dem bu ñu bàyyee ñu dugg Màkka maanaam bu ñu bàyyee ba suba kon léegi suba mooy Shaabaan mën nañ cee xeex amul problème wante bu ñuy xeex ci Shaabaan day fekk ñoom dugg nañ Màkka te bu ñu duggee Màkka dugg nañ xaramul makki te Màkkaat dañ koo araamal kenn du fa xeex ci biir Màkka kon léegi place boobu makaanul xaram la al xaramul makki mooy ci biir foofu duñu fa xeex kon léegi te buñ bàyyee noonu léegi raw na leen nag ñu raw leen maanaam ñoom ñetti choix moo nekk seen kanam benn ñu xeex ak ñoom ci weer wi tey mooy ci dernier jour ci weer wi te buñ xeex ak ñoom mooy ñu xoot nañ ormay weer wi wala ñu bàyyi ba ñu dugg Màkka tasanteeg bis bi njëkk ci Shaabaan kooku mën nañoo xeex ci bu dee ci wàllu weer mais ci wàllu place bi nag place Màkkal te Màkka duñ fa xeex wala ñu xeex ak ñoom ci biir Màkka wala ñu bañ a xeex ak ñoom ci weer bañ a xeex ak ñoom ci biir Màkka ñu bàyyi leen ñu dem te boobaa loolu dañ koy ñàkk ñu daal gis ni daal nan xeex ak ñoom rek nan xeex ak ñoom ci weer wi nga xam ni mooy ci bis bii loolu lañu maanaam loolu lañu dëppoo foofa nag ñu daal di xeex kii lañ jëkk a rey Amr ibn Hadrami moom lañu rey moom lañ rey daal di jàpp Uthman ibn Abdillah ak Hakam ibn Kaysaan keneen ka daal di daw mu am ñeeñi daal daw léegi daal di jàpp waaw léegi Nawfal dafa daw ibnu Kaysaan Hakam ibnu Kaysaan dañ koo jàpp Ousmane ibnu Abdillah bokkul Ousmane Affan de beneen ku tudd Ousmane la dañ koo jàpp léegi nag ñu nangu alal ja ni mu toll yëpp mooy alal ji jëkk a nangu ci lislaam mooy alal jooju kon rey nañ kii jàpp nañ ñaar ñi am ñu daw ñi des daw nañ ñu jël loolu nag indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy indi ko daani ko rey nañ kenn ki jàpp nañ ñaar ñi ñi des daw nañu wante biñu agsee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mer dafa ni kan moo leen digal ngeen xeex man digaluma leen xeex de dama ni yow Abdallah ibn Jahsh dama la boo demee ba ci place bi wax nax la nga toog fa di nga indil ma information Quraysh mais waxuma ngeen xeex ba nga rey ci kenn waxuma na nga jàpp ñi indi ñi dama leen di bàyyiwaat ñu dem te alal ji la nga jàpp alal ji duma ko laal de du kenn du ci alal ji kenn du ci lekk alal ji kenn du ci lekk kenn du ci naan ndaxte daganul léegi waa Màkka daal di yëg nag daan ni yëg ni kët Quraysh yëg ni kët Muhammad ak ay saxaabaam xeex nañu ci shahrul haram ci shahru boo xam ni ci rajab loolu nga xam ni ayib la ci arab ñu ni Muhammad mi di woote yonent mu ni yonent la
naan lii moo gën a baax ak li muy wax du benn dëgg tegu ko fenn te mi ngi nii ay saxaaba mi ngi nii di xeex ci bis bi nga xam ne bi loolu nekk ci waa Màkka benn wax muy rumeur bu métte xam nga foofu tamit foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënut a défendre boppam ndaxte wante moom personnellement dafa set wecc waxu leen bu ngeen demee ngeen xeex wante comme ay saxaabaam xeex nañu ba rey ci nit loolu nga xam yéefee sax duñ ko def loolu nag waa Màkka jël ko occasion léegi nag kan moo leen di défendre amul yàlla daal leen di défendre nan la leen yàlla défendre moom mooy bi ñuy jël insha allahu rabbi mooy bi ñuy waxtaane jotaay bii di ñëw hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in bu ko am ay laaj bu aju ci siira bi mu dugal ci groupe siira assalaamu alaykum